Bulma khaliyah.
karabna bani adam lamur bi ala wax rawat na julit ak moro mam magal bu amul la ben panda do ko mana enjo Gedam ay bakay
Paco Chi, right. And Vivian back again, mm-hmm. For the third time.
song. Right. Three songs. Wow. Three hits. Dalalak jamu sama dom. Kanau yak singa japal ni yangi ci geubi. So gise big ma jël sondel bi dila nit. La di sayu xiyé for lol motax ma tit. Ahlan wa sahlan. Duma la laaj sahlan. Nga andale gis naani loxay neen nga fi téwé. Japal ni mom nga yeb wat yal na yeex bis bo téwé. Loloy firndel ni fi lo fi am rek daf la dab. Lu bes dana rap dana lewet lu fi saf sap. Waye so bañé kula yap nga fortal makkan ak ndap. Dom aduna ngi ni ak melokanam. Di nga ci xam lu bare bo démé ba ca kanam. Di nga gis ni nit ni tay garabam wol beti ku don posanam. Nit ala dina ko jaral mu tay la bakanam jaay ngoram. Waye so bëgg raw nga lang ak jël kër wasik muñ. Lapalé ko fasam lapalé ko wajanam. Ta nga muñ mandu moytu yaatu yewu yewu bila ma demo sabar jëgëna bismillah. Lima gis sama titel, lima gemo nama fitnal, lima dundu la ragal. Mbedd mu mak jaar de, bu deke dekiko. Dama gem ba tax ma reccu tay la beug nga weddiko. Aduna ak li ci biram, ci beut rafet na lol waye nek ci la laq firam. Ta ab biram, ko yef bop rek lay dal dom jangal. Natu ak wërseuk, dulu jam di sabab. Yakup yalla la te ku ko neex la kay soti sa ndap. Doko foge ba diko xalap, boy ci ki def bul rek lap. Nit, nité moy sa garab. Jogal japantek say ñooñ japok ni seen bop woyef ñi ne ci tolof tolof ni seen ciir lompoñ ni seen beut fukk ñi ñak dankup ciep buñu lanc ak pep wuñu sokku gannaaw julit nga say juroomi julli nay mat ndax man mi sa bayyi munuma la kontel ñaata waxtu la faat ba wax ak kula mak wacce sa baat wacce sa beut te bul di waat samal sa kaddu lepp la wax na doon deug sa wajur jox leen ciir te bu leen di geddu la tangay dugg ci nek ngal la doom na nga feug dalla dom nga feug na pou bila ma demo sabar jëgëna bismillah. Loy cede fexel ba am ci firnde wacce sa bop bul dox mu ko di bondé na nga am fayda te bari lol yermandé del ray bop jirim sori lu tilim del dox mbok ndax dana yok tiyaba bo démé juma bul wax dé su imam bi khutba samal sa ngor bul lek mu ko riba lu xew na nga sant muy ba neex di musiba waw gor taxul gor dona benen gor waye tax na gor am jom nango jog ba ba muy mor sayon bo jure sa dom mo lay gën yeah di ko jaglel beku dom beku video respect à nos parents respect à nos enfants bila ma demo sabar jëgëna bismillah. Thank you.
muy sunu ciosan drapeau national ay way you so magic again you you so dur magic again you see your bakani waro nga dem ba bitim rew wone fa sunu balax muy sunu ciosan Ambassador Senegal Aji soxna mbuk moy sayay Aladi limandu moy sabay Yusuf yo bakani waro nga dem ba bitim rew wone fa sunu balax moy sunu ciosan Terima kasih.
ada mereka hambes bam koi fats. Kusa apu jotul dofi jok hola ci Arafat. Wakti mangko tibe ci sama hol yalla moy sama sede. Limay ñaan moy tijan an yalla la souf sede. Tabax nak bu xasse taxaw ken war ta fatte la ko fondé. Xomu kuy re res ak mbax way du wa matam ak xore fondé. Bëgg na la ci sama hol tijan doy ngam ab alaji. Worna yalla worna nabi worna wa bokki laji. Donu nga se trondo ki di Cheikh Ahmad Tijani. Ken musula clamé né dang ko xass ba dang ko jani. Limay ñaan moy khutbu zaman yi invité lek sen di kepar. Nga len di xiymal xewal buñ len jox ñu ciopati lek safar. Genne aduna way rangoñ tour watna bañ mané tidian an fatuna amon di nek ngor su tu wat xel pass pass ak ngëm sois tranquille grand fa nga né xam nga né du ma sa lendem génération yi ak yele kenn umpalé wu ci baxayam baba mal kenn ci ay wayam sédena taxawayam fa ko di andi ci jigenam la tiba fatou lawbe diko jalé wa kolda bakel tamba jare ko jawbe diko joylé wanjum podor dem ba ayré lawo ñal yalla so ruuti borom bi tek fo ayere lawo Tijan was a good man ala yumo ya fomo Tijan. Possible because of my parents. Comment j'aime pas quand il faut un peu de l'eau.
woke up sound and strong this morning. A lot of questions on my mind. Is to you more is it when? Do we care? Do we worry about the way this world is going? About the million things I still. Somewhere nowhere in the sky. Do we want to keep surviving? What about music? What about children? What about nature's quest to stay alive? Stay alive. We must listen. We must listen. Stay alive. Stay the word is mine. It's mine. It's mine.
galon jaay ma modi ak ma martay Ah, Africa, eh, Africa,
def ay ñoñam lu jollof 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 def ay ñoñam tu mare bat no keste keste na to chongane mare he bu ken mer bu ken joy ay ndanan yu rete de tay way Sekoya, pasai dong, pasak. Bawa lain dong, tapi harus sempurna.
Nampol titik. Tout le monde, ça c'est une bande musicale. Tout le monde, Sirigi, Souké, Sirigi, Souké, Sirigi, Souké, Sirigi, Souké. Tout le monde, là c'est l'ambiance, ça va chauffer. L'ambiance, ça va chauffer. Aïe aïe, Sirigi, Souké, Sirigi, Souké, Sirigi, Souké. Anango nyinga nyingo, anango nyinga nyingo. Senegal, Gugonga, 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 Ambiasi, Yaya Jame, Danse, Yaya Jame, Danse, Yaya Jame, Danse, Yaya Jame, Tabuneki, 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 Kabila, Kabila, hey Kabila, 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 Obasanjo, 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 Adabi, hey Ambiasi, Siriti, Suke, Siriti, Suke, Ambiasi. Special dédicace à tout le monde, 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 la monde, la monde. Sirigi, Souké, Sirigi, Souké, Sirigi, Souké, Tungi. Anga ngingo nginga, anga ngingo nginga. Sirigi, la rengo nenge nanga nongo ne kanga ne ngingo ne. C'est ça le battle, c'est la part musicale. On va danser jusqu'à l'aube. Sirigi, Souké, Sirigi, Souké. Aïe aïe, Sonne Marène Tchap, spécial dédicacé, tout le monde, tout le monde, tout le monde, tout le monde, tout le monde. Aïe aïe, commandant Tal, ah, brigadier, eh, danse, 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 eh, Madjale, Madjale, eh, Madjale, Madjale, eh, Madjale, Madjale, le grand coxeur, eh, Marengo Ninga Ninga Ningoge. Aninga ninge ngenge nepat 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 Sirigi Souké Sirigi Souké eh angangi konginga angangi go angangi konginga angangi go tula mone nepat musical ablay wada ablay wada ablay wada ablay wada ablay wada yaya jam tabundeki obasal jo obas Sirigi Souké Sirigi Souké tula mone. Les affaires prospèrent et le roi du Malheur met en place la fondation Youssou Nour qui se propose d'œuvrer dans la lutte contre certaines maladies telles que le paludisme tout en soutenant les programmes de scolarisation des filles. RFM, Radio Futur Média, 94 FM, Dakar. La Radio Futur Média, 9h exactement dans notre émission. Notre credo, liberté, responsabilité, dynamisme, professionnalisme. RFM, mom sa bokku bu mat ci liguey bi, tek ko fu werté wo ak ciowarté ak xéréñ ak RFM kum fa tagone ak yeen. RFM, bienvenue chez vous. Pour rester informé, écoutez RFM, la radio de toute l'info. Écoute sur RFM. C'est comme à la télé. RFM, ça s'écoute et ça se voit. RFM sur www.futurmedia.net.
Jaral nan xale bi yow jaral
kone khe mudembala ngai yo oye wa uiwe toye bilai dangai mar wa chuchu khale bi ngal ngam khale bi yow jaral ngam wuluna loy sagal ngam
ci ndaw la ne baxé ñew taru ci gën ci ndaw la ne awo cheikh asal señan fonku nga sey waaju ah su ba ne xédamu waaw bayu ku ja fonku nga sey waaju ah su ba ne xédamu waaw ni demal demal jagaw señan pour ragal
yaral nga ma banlio yen lay begé man